حمدا لربنا الغالب الغفير ذنب المجيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ñu fas yéene tàmbali tashiilul manaafi' fi tawdiihi ba'di sunan nabi shaafi' Xaadimul Xaadim moo ko doon andi ci wolof ci mbiri diine ànd ak di ko dëppaleeg Xurratul Ayn ak yeneen téere yàlla na ko sunu borom nangu te barkel ko ci barke borom Tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلاما وبركة تقول بها للشيخ القديم ما اخترت ورضيت له في الحال والمآل عونك يا معين وبك نستعين noo ngi fas yéene yeesal sunu téere bi tudd tashiilul manaafi' fi tawdiihi ba'di sunani nabii shaafi' aw xurratul ayni fi tamyiizi ba'di faraa'idil ayn tey ñaan sunu borom mu nangu ko dañuy boole itam waxi Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu ci wolof ci téeréem ak yeneen téere moo tax ñu tudde ko noonu mu tudd téeréem bu barkeel ba ndegem dañu koy yeesal kiy jàng war naa xam ne dana bari lool lu ñuy soppi ca booba bismillahi rahmaani rahim laa ilaha illa allahu yàlla sunu borom bi moom rekk moo di buur nguuram gi digaaliwu ko kenn lu ko neex mu am lu ko neexul du am kenn du ko dimbali ci dara lu am moo ko amal lu ñàkk moo ko ñàkkal du diisoo kenn du tàggu kenn coobareem rekk lay jëfe ci lu nekk ak kàttanu boppam ak xam-xamu boppam ak sañ-sañu boppam aajowul jëm ci kenn wala lenn te ku ne ak lu ne aajo na jëm ci moom mi ngi dund gu tàmbalewul fenn yemul fenn dana dégg dana gis dana wax waaye yooyu yépp nduróolewu kook mbindéef daraam nduróowul ak daray mbindéef moo di lu dul moom daraam nuróowul ak daray mbindéef lépp lu nit mën a xalam ci am xelam wala mu melal ko ci am xelam wala ci aw làmmiñam daray sunu boroom nuróowul ak loola jurul kenn juru ko du mbokkum kenn ku nekk ak lu nekk ab jaamam la wala muy mbindéef mu koy jaamu lu waay baax as njaamam nga rekk xam na lu nekk umpalewul dara teewe ne lépp teewe ne lu nekk wutewul dara lu waay wéet mi ngi fi moom te lu mu defit gis na ko xam na ko bind na ko te du ko fàtte te dana ko fayit lu mu waxi noonu lu nit bari ak seenu coow kenn ku nekk xam na la nekk ci am xelam te kenn ku nekk dana masa wéet ak moom ba defe ne moom rekk la bind moo nu amal ba nu amagul moo ni dundal bi nu amee te du nu wërsëgal ak mboole mbindéef yi moo ni rey moo ni dekkal ci lu dul sikk ginnaaw bu mu nu dekkalee itam dana nu dajale ci benn bis fi benn barab di nuwoo kenn ku nekk mu seet la nga daan def bu dee lu baax mu faye ko àjjana mu tabbi ca te dootu ca génn mukk bu dee lu bon mu faye ko sawara mu tabbi ca te dootu ca génn mukk li féeg ràmmuwuñu ko wala mu sob boromam te kenn du ko mën a faj kenn ku nekk boppam lay tal Xurratul Ayni xëtu juróom wallahu alam kiy jàng na xam ne mbind yi may sewal ñoo di li may dellu kiy jàng na xam ne mbind yi may sewal ñoo di li may dolli te bokkuñu ci waxi Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu muhammadun rasulullahi sayidina muhammad jaamu bu yàlla tey ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp nit ak jinne li des ci àdduna lu mu wax yàlla ko waxloo lu mu def moo ko defloo li mu daan def ak li mu daan wax ñoo di sunna ak xadiis ku ci weddi dara lu tuuti ab yéeféer la ku ci wàññi dara lu tuuti wala mu yokk ko ci ab saay la bu bon
te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm. yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na lislaam ci juróomi keno lay taxawee: wax laa ilaha illa allaahu muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, ak taxawal julli juróom, ak war ramadaan, ak joxe adaka, ak añ néegub yàlla ba ci ku ko mën. saxiixul buxaari wa muslim. julli nag faawu laab da koy jiitu, laab itam ci ndox mu laab lañu koy defee. ndox mu laab moo di ndox mu amul xet, amul wenn melo, amul caf ko, bu safee suukar wala mu xeeñ gët wala mu mel ne bisaab di su ca mën a laab. ndoxum géej manees na cee laab donte saf na xorom, wallahu alam. mu kallaf mu nekk war na bu defee luy waral sangu balaa julli mu sangu. ku ko weddi ab yéeféer la, ku ko bàyyi te tey ko te téléwu ko ab saay-saay la bu bon te matul séere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. lii waral càngaay nag ñeenti yëf la. la ca njëkk moo di mën yu mu génn te ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal, te mu génn ci buntu awray mu kallaf mu góor wala mu jigéen ci ay nelaw wala ak yeewu. kuy nelaw ba yeewu gis mën yu ci ay sërëm te yàggul te yéegul ba muy génn itam day sangu te dina baamu julli gu mu julli woon ginnaaw ba mu yeewoo. kuy nelaw ba yeewu gis mën yu ci ay sërëm te yëgul ba muy génn itam day sangu te dina baamu julli gu mu julli woon ginnaaw ba mu yeewoo. kuy nelaw ba yeewu gis ay tooy tooy ci yaramam wala ay sërëm te wóoru ko mën yu la wala déet dana sangu. ñaareel ba mu kallaf mu góor ak mu jigéen bu ñu booloo sangu war na leen ñoom ñaar ñëpp bu seen mën yu génnee ak bu génnul. booloo gi moo di bopp zàkkara bi tàbbi ca biir pëy ma. bu ñu dee ñaari gone sopp nañu ñu sangu. bu ñu dee mu kallaf ak gone mu kallaf ma war na ko bu dee góor. bu dee jigéen nag du ko war bu génnewul mën yu gone ga sopp nañu mu sangu. ñetteel ba jigéen ju gis mbaaxam lu deret ja tuuti tuuti sangu war na ko bu deret ja dogee, wallahu alam. ñeenteel ba ku wasin donte doom ji amul tooy tooy àndul ak dara ci deret ji tam du tee sangu war na ko. ana noo koy defee nag? da ngay wut ndox mu sell moo xam ne melowa ak cafka ga ak xet ga dara soppiku wu ca, nga toog fi barab bu suturlu telaab. bu barab balaabul mel ne aw wanag dañu koy sib, jublu xibla wax bismillaahi bu dee ci wanag doo ko wax raxas. jublu xibla wax bismillaahi bu dee ci wanag doo ko wax, maanaam bu dee ci wanag doo wax bismillaahi. raxas sa loxom ndeyjoor ba ca sa tikku jara bu dee kuy takk jara te moo di ab lam ñetti yoon. raxas sa loxob càmmooñ noonu. raxas sobe su taq ci sa yaram. raxas sa awra ba mu set, te booy raxas sa awra nga wax ci sam xel ne fas na ma yéenee sangu farata ngir yàlla. nga jàpp-jàppum benn loolu moo di cër bu nekk nga raxas ko benn yoon, waaye bala ngaa raxas say tànk da ngay nekk ba sangu ba noppi ndax mu gën a set. nga dellu tooyal sa ñaari loxo teg ko ci sa doq, bomb sa kawarug bopp mu wut ci sa jë ba lépp tooy. nga raxas sa bopp ñetti yoon te yoon wu nekk ne lépp daj. nga raxas sa noppum ndeyjoor biir ak biti, raxas sa noppub càmmooñ noonu. nopp bi ngay raxas nag day jàkkaarloog suuf. raxas sa doq te moo di baat bi ba mu wër. raxas sa wetu ndeyjoor dale ko ci sa conc ba ca sa bëtu boom biir ak biti. raxas sa wetu càmmooñ noonu. raxas sa yelum ndeyjoor ba ca sa waq te moo di dojar. raxas sa yelub càmmooñ noonu. raxas sa ginnaaw ba mu daj. raxas sa dënn. raxas sa biir door a raxas sa ñaari tànk ya nga waroon a raxas ca njàpp ma. bu dee cangaayul ajjuma nag tànk ya da nga leen di raxasaale ca njàpp ma waaye doo leen mujjee. cangaayul janaba nag mën naa wuutu cangaayul ajjuma ak njàpp ma lépp suñu ko ca yéenewaalee, nga xam ne bu génnee day mën a dem julli ji. faratay sangu juróom la. farata nag moo di lu mënta ñàkk. lu ñu sopp ak ngëneel moo di loo xam ne def ga moo gën. lu ñu sib moo di loo xam ne bàyyi ga moo gën. la ca njëkk moo di wax ci sam xel ne fas na ma yéenee sangu farata, bu ko deful sangu mi du baax bu dee tàmbali wala buy raxas awraam. ñaareel ba moo di jokkale cër ya nañu la ko waxee. cër boo raxas bala moo fenn nga raxas baneen donte gaawoo. ñetteel ba moo di nga matale mboolem yaram wa akum ndox fenn bañ a des. ñeenteel ba moo di nga ragg mooy bomb.
ñeenteel ba moo di nga ragg ci sab loxo wala leneen loo ko mën a ragge ndegem mënoo ko ci sa loxo. juróomeel ba moo di nga tooyal kawar ga ba ndox ma dugg ko ba der wa mu sax tooy bu baax. bu dee ku amee ay létt su létt yi téewul ndox ma mën a dugg kawar ga kon du ko firi. bu dee ko amee ay létt su létt yi téewul ndox ma mën a dugg kawar ga kon du ko firi. bu teemu mën koo dugg nag kon dana ko firi te tooyal ko ba ca der wa mu sax ndax bopp bi moo gën a far ginnaaw yéene wallahu alam. sunna yi itam juróom la ca njëkk moo di njëkk raxas say loxo ba ca sa tikku jara booy tàmbali. ñaareel ba gàllaxndiku, ñetteel ba saraxndiku, ñeenteel ba fiiru te moo di génne ndox mi ci say bakkan ci sa nokki. juróomeel ba masaa sa bën bëni nopp te bu ca sotti ndox ma ba mu dugg ca loolu baaxul ci ab dégg. say poqotaan ak sa roqi yaram ak ras-ras la na nga leen toppatoo bu fenn des. ngëneel yi itam ñoo di njëkk raxas li la taq ci sobe teg ca raxas sab sawukaay teg ca njàppum benn benn ak tàmbalee ci kaw wut ci suuf ak raxas sa bopp ba ñett yoon ginnaaw boo ko xalilee ak jiital cërum ndeyjoor ci bopp càmmooy ak néewal ndox ma. mukallaf mu nekk war na balaa julli wala mu laal alquran wala muy wër kaaba mu jàpp bu ko manee bu ko mënul mu tiim. ku ko weddi ab yéeféer la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewu ko ab saay-saay la bu bona bon te bu ko tubul ba dee sawara la jëm te kenn du ko mën a faj. yii tëjum njàpp ñu ngi nii la ca jiitu moo di ngelawal, ñaareel ba xayt, ñetteel ba saw, ñeenteel ba masju moo di ndox mu rattax miy génn ci zàkkara bu yëkkatikoo ngir bànneex bu ndaw buy amee ci xelam te moo di xalaat wala xool wala fo te dana raxas sàkkara sa lépp fa mu saxe ba ca bopp ba te dana yéene yëkkati tojum masju ma bu sàkkara yëkkatikoo te masju génnul kon du ko toj. juróomeel ba waddi moo di ndox mu tal muy génn ci zàkkara ci gannaawam saw ci lu dul bànneex, amaana itam mu génn ci lu dul am saw. juróom benneel ba mën yu mu génn ci lu dul bànneex ngir wopp te moo di tawat wala ab coona wala mu génn ci lu dul bànneex ba mu baaxoo génne nekke mu génne ci sababas wokkatu wala ngir sengere te moo di bég ci ab xolam. lu ci nekk su génnee ci sababam dana tojum njàpp, waaye su génnee te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal nag kon sangu lay waral na ma la ko waxe woon. juróom-ñaareel ba tonqe moo di ndox muy génne ci pëyum kuy bëgg a wasin bu ko gisee te wasinagul am njàppam toñ na, bu wasinee nag sangu war na ko farsaasa bu amul deret, bu ko amee nag bu dogee lay sangu. juróom-ñetteel ba say nekke ku jinne sadd, juróom-ñetteel ba say nekke ku jinne sadd, juróom-ñeenteel ba xëm, fukkeel ba màndi ci lu xaraam ak lu dagan moo xam sàngar la wala am soow, fukkeel ba ak benn nelaw yu diis lu tuuti tuuti. yooyu nelaw nag moo di yoo xam ne su borom yoroon dara ci loxoom ron na te yëgu ko wala mu yut wala ñu wax dara te dégg ko. nelaw yu mel nii bu guddee ak bu gàttee da koy toj. bu fekkee daa gëmmu gémmentu waaye lu ñu fa wax mu dégg ko bu yàggee danañu sopp mu jàppaat, bu yàggul nag duñu ko sopp. fukkil ba ak ñaar mukallaf mu góor mu laal yaramu jigéen wala kawaram wala wexam wala ay sëram te laal ga mu jublu ca bànneex su ko ca amee ak su ko ca amul te jigéen ja itam di ku ñu mënee sa bànneexu ci moom bañ di gone ba mu ëpp wala mu am ca bànneex te jubluwu ko ca woon bu ko ca jubluwul te amu ko ca nag kon du dara. mukallaf mu góor ak mu jigéen nag ñooyam ci laal ko wala mu laal la, ñaari gone nag seenug laalante du dara. fukkil ba ak ñett mukallaf mu góor ak mu jigéen ku ci fóon moroomam fóonub gémmiñ suñu ci amee bànneex ak suñu ko ca amul ak suñu ko ca jubloo ak suñu ko ca jubluwul seenum njàpp toñ na. bu dee mukallaf ak gone mukallaf ma am njàppam toñ na, gone ga am njàppam tujul. bu dee ñaari gone itam du dara. fóonu bakkan nag moog laal ñooyam, fóon gone ngir yërëm ko itam tujul am njàpp. fóon sa waajur wala sa kilifa wala sa mbokk mu jege ngir màggal ko ak yërëm ko itam du toj am njàpp, góor ak jigéen. fukkil ba ak ñeent mukallaf mu laal zàkkaraam ci biir tënkam wala ci penk ba
wala ca biir baaraamam wala ca pegg ya bu ko laalee ca kaw ay séram nag du ko toj. fukkil ba ak ñeent mukallaf mu laal sàkkaraam ci biir ténqam wala ci pegg ba wala ci biir baaraamam wala ca pegg ya bu ko laalee ca kaw ay séram nag du ko toj. bu laalee awraam judul sàkkaraam du ko toj. jigéen ju laal péyam nag ak nu mu ko mën a laalee itam du toj am njàppam donte lonkal na baaraamam. am na ñu wax ne nu mu ko mën a laalee toj na, am na ñu wax ne bu lonkalee baaraamam lay toj. ñetti wax yi yépp ci ngirum al imaamu Malik lañu radiyallahu taala anhu. téere bi itam ci am ngiram la tegu wallahu aalamu. fukkeel ba ak juróom moo di mu sikki ne jàpp na wala déet, wala mu sikk njàpp mi ak toñ mi lu ci jiitu, wala sax mu xam ne jàpp na waaye sikk na njàpp ma toñ na wala déet. lu mu doon ci yooyu bu dee ba mu julleegul na jàppaat dooru julli. bu dee ca biir julli ga nag te sikki sa deñul na dog julli ga te jàpp te julliwaat. bu deñee nag dara waru ko. bu dee ginnaaw ba mu jullee itam dara waru ko li feek wóoru ko ne toj la woon, waaye bu ko wóoree ne toj la woon nag na jàpp te julli.